asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal yàlla dolli jàmm dolli xewal ñu ngi nuyu si personnel bi nga xam ñoo bot si ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp tey moom defe naa dañuy ñëw directement si mbir mi xawoon nañoo teggi tànk fan yi ndax koor gi ñu nekkoon waaye nag comme yàlla def na génn nañ si koor gi te it gaa ngi koy laajte it ñu ñëwaat si yi dolli doole rek yi dolli kattan defe naa ni mbir la moo xamante ne maal ni ñaa ngi koy jooy fu ñu toll mais daañu indi juróom-ñetti tegtal juróom-ñett yoo xamante ni benn bu si dee yokk kattanu góor si wàllu sëy mu nekk nag tegtal yoo xamante ni moom dañ ko tere célibataire yi bu ñu ko laal bu ñu ko jigee yii moom pour borom kër yi la borom soxna yi képp nag ku ko laal dañ tere la ko nga laal ko loolu fekkit bu ñu waxuñ la ko woon tegtal bu njëkk bi dafa am ñetti reen yooyu boole comme dafa nekk garab yu am doole bu ne ñaar reen nga ci jël muy reenu njàndam reenu sump ak reenu mattum kéwél sump ñaar matum kéwél ñaar njàndam ñaar su ko defee nga baxal ko si litre ndox ak genn wàll mooy butéel Evian bi soo koy baxal nag bu commencé bax ngay chronomètre bàyyi ko mu bax fukki minutes nga denc ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba si kàttanu yàlla képp koo xam da nga néew doole saalu sëy boo ko yàggee jël da nga delaat fa nga newoon ñaareelu solution bi muy lu doy waar muy garab gi ñuy wax bëtu jaan nag garab gi digoon naa xam naa leen ko mos a indil woon leen ko moom la ñuy wax Erythrema senegalensis moom boo gisoon même jigéen joo xam ne dafa am jafe-jafe pour gis règle boo ko baxalee naan règle yi ñëw mu garab gu doy waar boo si amee juróomi reen rek baxal ko si litre ndox di ko naan par kaasu ataay doon ndax dafa am doole boo ndekkee boo añee boole rek kooku moom day bétonné ñetteelu solution bi da ngay wut xobu kaani xeeñ bi nag la ñu wax xob bi ngay wut baxal ko boo tibee sa fam fe da nga koy baxal si litre ndox saa yoo lekkee da ngay xel li kaasu ataay def kudd lem naan kooku it moom def naa yaay raw loppalaan jafewul da xobu kaani yéeneen borom tool yi rek ñeenteelu solution bi moom ñaar ren doy waar la muy dibbutoon ak digóor boo amee ñetti reenu dibbutoon ak ñetti reenu digóor baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas comme kaasu ndekki moom comme dafa am doole da ngay jël ba ngay tëdd rek boo reene nga naan si genn wàll kaas doy na sëkk ndax dafa am doole juróomeelu solution bi da ngay wut poudre la wax ne comme na fa joxoon argent de poche da ngay wut daxaar boo amee xasum daxaar am si timin bi benn takk cof si xorom si lu tolloo kudd bu ndaw wut kaane bu sew bi lu tolloo cof sa loxo nii rek juróom-ñaari doomu kaane na doy doomi ndaw yi su ko defee da nga koy wal boole leen wal ba mu nekk sunguf soo lakkaloo yàpp bi da nga koy lakk dañ lay lakkal yàpp bu ñu koy lakk nag si këriñ lañ koy lakkee kenn du ko lakk si ay yooyu xew léegi si këriñ nga koy lakk boo ko lakkee bala ngay lekk rek da ngay wut sunguf soos rek suy si lekkaale ko mooy nekk sa poobar kooku moom defe naa ni léegi boo ko jëlee day dañuy bañ rek nga ñàkk a mën a sëy si guddi kooku ndax mën na laa sonal moom daal boo koy def nag woon soxna sang sa wet ndax guddi rek nga koy jël ginnaaw boo reeree boo amee dibit mën nga ko booleeg moom mais nañ ko lakkee këriñ juróom-benn solution bi da ngay wut blanc def benn nen ngay toj jël lu weex li def ko si kaas pajal si ñett doomu li moo def si kudd lem nga yëngal naan mooy ba reere moom nga koy jël juróom-ñaareelu solution bi da ngay wut sunguf lay doon aussi da ngay wut xasum yiir da nga dawal ko def ko sunguf wut reenu keng def ko sunguf wut jar wut ñamako wut kaani doom bu sew bi juróomi doom na doy ñamako bi da ngay cof sa loxo nii rek jar bi nga cof sa loxo benn ngëb dina baax keng bi nga wut ñetti reen ak xasum yiir bi ñett da nga leen dawal bu nekk sunguf mu nekk lépp sunguf saa yoo lekkee tibal genn wàllu kudd bu ndaw def si genn wàllu kaas ndox bu tàng yëngal bàyyam tey nga segg naan si kàttanu yàlla koo bëri yaay daan solution bi ñuy mujj nag nga xam ne moom day tax
sa awra am doole fu mu toll mooy del soccoo bant béer garab gi ñuy wax béer day koy soccoo si kàttanu yàlla moom kàttan ngay màggetaale dana nga yëg ko nii sax muucu ko sànni baax na su ñëwee si question yi ni ñeen di tey ku njëkk ki daf ne daal moom dafa bëgg xam daal lu baax si paralysé maanaam koo xam ne dafa paralysé lu baax pour yombal mu gaaw a doxaat paralysé nag nekk na li gën a jafe faj si feebar yi mais nañ leen tegtal lu fi mag ñu bàyyoon muy meewum bëy ak xasum wen da ngay jël xasum wen mi wal ko bu nekk sunguf nga wut meewum bëy jaxase ko moom di ko maase yaram bi yëpp wala muy tëdd si kàttanu yàlla de bu yàlla tuddee doxaat si moom dana dox kii neen dafa gént ñu koy jox cadeau mais cadeau bi jigéen a koy jox tu cours un grand risque maanaam risque boo xamante ni daal yaa ngi koy encourir na nga moytu boo si bëggee mucc nag si jafe-jafe boobu da ngay jël juróom-ñaari guro yu weex nga sarxe ko si kàttanu yàlla yàlla mën na la saafara loolu te nga ñaan yàlla ndaxal la loolu kii neen dafa gént gis benn waay ba sol lu weex yéeg siw fas waa ngi cukki-cukki kooku xibaar bu neex lañ lay indil xibaar la wax na nga ko jot balaa yàgg ñu leen tàggu fii leen jox randu seen émission gërëm jërëjëf